فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi baaxoo jàkkaaroo ñun ci seen chaîne bii di Gëstu Xam-Xam TV dikkaat nañ ak yéen ci seen émission bii di laaj ak tontu ñu baaxoo ci ànd ak Serigne Mame Thierno ngir faram-fàcce laaj yi nga xam ne ñoo fi jot a ñëw bala ñuy guddal Serigne Mame Thierno dañ lay jox nga nuyoog mbokk yi ñuy jàkkaaroo yow. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wattabiin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jotal kàdduy ndokkeel ak mbégte fu ngeen mën a nekk képp koo xam ne xel seet naa seetaan wala déglu wax ji ñu ngi ñaan kàddu gi fekk ko ci jàmm sëñ Moustapha. waaw jërëjëf comme niñ leen ko waxee léegi rek émission bi dañ koy doore tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi jot a ñëw kon balaa ñuy guddal Serigne Mame Thierno kii dafay laaj weer wi ñu nekk muy weeru Saabaan muy weeru baraxlu ci wolof naka ban wàccuwaay la am ci fukki weer yi ak ñaar maanaam ci at mi fukki weer ak ñaar yi moo weeru baraxlu ban wàccuwaay la ci am. ok jërëjëf sëñ Moustapha. Chaabaan defe naa wàccuwaay bi mu am ci diggante weer yi wàccuwaay bu am solo la. bu fekkoon ne dañ naan nit ko am askan la dañ naan askan wu yëkkatiku la am. ndax ñi ko seq ñoo màgg ci màggaayu ñi ko seq nag ñoo ko yóbbaale ci màgg googu boole ci nag ngëneel li bopp bi nga xam ne moom daf koo jagoo. ana yan ñoo ko seq muy rajab ak ramadan. rajab dañ ko bañ ba rajabul fard nga xam ne ci al ashhurul hurum la bokk. mooy weer bi nga xam ne ci la yàlla tànn woo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci al isra wal miraj jox ko ci julli ak yam ko jox. kon weer woowu ngëneelam kenn nattaleetu ko. ñu jógee ca Chaabaan topp ca ci geneen Ramadan topp ca ci geneen wet. Ramadan moom mooy weeru ngëneel woowu nga xam ne ci la yàlla tànn wàccee ci alquran. nga xam ne sax benn ponk la ci ponk lislaam. suñ ne kon Chaabaan fu mu dëkk ñu ne Chaabaan mi ngi dëkk diggante Rajab ak Ramadan. yaakaar naa loolu rek doy na. buñ doon diw na fu mu dëkk ñu ne Touba nu mu sant ñu ne Mbàkke ci aada. dañuy jàpp ne kon ku yëkkati ko aw askan na ko baax la. kon loolu rek doy na ngëneel ci moom. beneen bi ci des nag muy ngëneel yi nga xam dafa sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. mooy ci Chaabaan la ñuy yëkkati jëf yi maanaam nit ki mboolem at mi. lim jëf yëpp ci Chaabaan nag la ñuy dagale jëf yëpp dem nag déposé ko fi ñu ko war a déposé. teg ko fa muy jëf yu baax yi ak jëfi safaan. kon weer la woo xam ne loolu rek doy na nga xam ne day mel ni bu Chaabaan jàllee moom jëf yi day commencé waat Ramadan dañuy commencé waat. di compté waat sa jëfi at mu bees. beneen bi ci des it mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daan na wax ne moom Chaabaan mooy weeram. mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Chaabaan mooy weeram. loolu daan ne Rajab weeru yàlla. Chaabaan sama weer la. Ramadan nag weeru xeet la kon lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëcc askan la ko ci boppam rek. loolu def naa doy na ngëneel kon. Chaabaan weer la bu bëri ngëneel. bu bëri ay wàccuwaay boo xam ne weeru alquran la tamit. weeru alquran la. weeru tatawoo la ca siyaam it. kon weeru ngëneel la weeru jaamu yàlla la suñu Moustapha. jërëjëf Serigne Mame Thierno ci tontu yu am solo yooyu. kon dégg nañ ci ne weer wi daal weeru bari ay ngëneel la. weer la woo xamante si nii manees na cee waajale weeru koor. weer la woo xamante si nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ leen wax naan day tippoo ci at mi mu ne weer woowu moom mooy weer wi nga xam ne moom la tippoo. kon ci noonu la ñuy ñëwee ci laaj bi ci topp. te mooy. Ramadan moo ngi jub si. te faw am ay wàccaay yoo xamante si nii. jullit bi nga xam ne war na ko màng dina ko waajale. léegi wàccaay yooyu yan jumtukaay lay soxla maanaam jullit bi
naka lay waajale Ramadan bu jubsee. kon waa koy jërëjëf sëñ Moussa loolu it da mel ne laaj mu munaasaba la bu ñëw ci waxtoom ndax bu fekkee ne ñu ngi ci Sha'ban am ci ay fan yu xaw a sori di séentu gan googu ñuy tuddee Ramadan ak gan nag ko am muy gan gu tedd te am dayo war ngaa waajal sa bopp ndax bu ñëwee noo koy dalalee ak noo koy ganalee ak noo koy gunge noo koy dalalee ak noo koy ganalee ak noo koy gunge kon gan googu dafa nekk gan gu tedd gu am wàccuwaay woo xam ne ku ñu war a bàyyi xel la mu bokk nag ci niñ koy waajalee la ca jiitu mooy nit ki bu fekkee ne am nga ay bor ci koor gee jàll suñ ne kat Ramadan a ngi ñëw la gënoon sax mooy nga fay ko bala nga egsi ci yëpp waaye bu yàlla dogalee nga ñëw ba ci Sha'ban nag nga jéem a góorgóorlu fexe ba say bori koor nga fay ko bala Ramadan di egsi te loolu it bu nit ki sàgganee ba fay ko it ba Ramadan egsi am na ay daan yu ko ci lislaam teg mooy dana ko woorloo Ramadan ju bees ji bu jeexee Ramadan yi daawam ja bor yam ci amoon dana ko fay du ko wàcc moom tey tax la koy booleeg lele mooy joxe aw ñam kon loolu jullit bi ngir nag mu bañ a egg ci daan yu metti yooyu loolu kon mu gaaw fay ay bori koor loolu nag dama ci soññ sama bopp di ci soññ kilifa yëpp rawatina képp ku yilif jigéen ndax ñun ñëpp xam nañ ne suñ mbokk jigéen ñi ak ni yàlla dogalee seen mbir bëri na lool lu ñu am ay bor ci Ramadan ci kaw ngànt waaye nag bor yooyu yi ci ëpp daanaka duñ ko fay duñ farataal fay gi loolu nag kilifa yi ñoo leen ci war a gax xamal leen Ramadan farata la bis yooyu ñu fi dog ay ngànt tax ngànt yooyu nag kon su jeexee dañ ko war a fay soññi leen ci bu baax a baax loolu taxawaayu kilifa yi kon maa ngi ci fàttali sama bopp di fàttali képp koo xam ne yilife na rawat ne mu yilif jigéen ndax kat li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci julli ne digalal sax njaboot julli te nga muñ loolu rek lañuy yox ne nit ki wàccuwaay boobu la war a taxawee ci ponk lislaam yëpp benn bu ci nekk da nga war a taxaw temm ci njaboot gi matale ko sa kem talaayal kattan kon bu njëkk bi mooy qadaa ma fi zimma fay li gàllu ci saw loos ci ay bor beneen bi des ni waajalee Ramadan Sëñ Moustapha jàpp naa ne bokk na ci tawba sadiqa mooy tuub gu sell ndax Ramadan ndab lu ñuy tànqee aw yiw la ndab lu ñuy tànqee aw yiw nag bu fekkee ne sa ndab ab safaan da caa jiitu boo tànqee aw yiw sotti ca it daanaka lu am njëriñ maanaam ndab li daal da nga ko war a raxas ba mu set bala nga cee def looy jëfandikoo raxas ba mu set bécci bala nga cee def looy jëfandikoo ndax loo def ci ndab li lu mu am ñam bi lu mu am valeur lu mu neex bu ca fekkee ab safaan suñ jaaxasoo loolu da koy daal di wàll su ko defee kenn du ko mën a jëfandikoo kon nit ki dafa war a jàpp ne Ramadan bii mu jëm ndabam xol la na ko raxas setal boppam wecc ci ay bakkaaw su ko defee su Ramadan egsi nag mu mën a tànq aw yiw kon jàpp naa ne bokk na ci liñ koy waajale mooy tuub gu sell gu dëggu sa digganteeg sa borom bokk na ci liñ koy waajale Sëñ Moustapha jàpp naa ne mooy ñaan yàlla fekkee leelu ko waaw comme ni ko salafu saalih daan defee maanaa di ñaan yàlla fekkee loolu Ramadan loolu dafa am solo ndax it yàlla rek moo xam ni koy fekkee yàlla nañu ko fekkee loo waaye nit ki mën na koo jege te du ko fekkee nit ñëw na bañ na suba la weer yi feeñ mu faatu loolu te it daanaka dara du ko jot rawatina jamono ji ni mu demee kon ñaan yàlla fekkee loo la ko te su la ko fekkee loo ñaan yàlla it mu boole ca mina saa'imiina wal qaa'imiin ñu koy woo bëccëg yi di taxaw guddi yi noonu la ko salafu saalih daan defee kon loolu jàpp naa ne bokk na ci ñu ko war a waajalee bokk na ci ñu ko war a waajalee tàmmal sa bopp jàng alquran tàmmal sa bopp jàng alquran ndax weer la woo xam ne ci lañ wàcce alquranul karim loo ko ca jàng lu mu gën a bëri rek mu gën a baax kon waajal sa bopp jàng alquran damay wax ne ba ci ki nga xam ne sax yàlla dogal na xëy na fer ijjam leeragut wala mën a feragut ijji occasion ngi nii boo xam ne war na ci góorgóorlu fexe gaaw ci Sha'ban mu jéem a fer ijji mën a rafetal am njàngam ba bu Ramadan ñëwee mu jagleel ko bis bu nekk mu jagleel ko ay waxtu yoo xam ne maanaam da koy def ngir jàng alquran loolu jullit yépp war nañ cee bàyyi xel kon loolu jàpp naa ne bokk na ci liñ ko war a waajale bokk na ci liñ ko war a waajale mooy inshaahu sadr mooy ubbiku ab dënn ak mbégte
ndax ñun ñi ku ci am gan goo fonk muy nit da ngay yëg ne am na sa xol mi ngi feex yaa ngi kontaan ci ñëw gi muy ñëw waajalaat sa bopp Ramadan nag gan la lii wane ne gan la mooy saxut at mi yëpp fukki weer ak ñaar la te benn weer kon day ñëw ko dem kon gan la gan googu nag ku ko am nga xam ne yow mën nga cee baaxee ba abadan mën nga cee texee ba abadan mën nañ la cee jéggale ba abadan war nga caa bég war nga caa kontaan kon bokk na ci ñi koy waajalee ñu bari nag dañuy jàpp ne weeru fitna la weeru coono la weeru xiif la waaye bilance safaan bi la waaw ñu bari bu ñëwee dañuy tiit ñi tàmbalee dem hôpital Ndiobène yee wala ci waaw jéem a wut ay lay ci médecin yi wane ay feebar yoo xam ne daaw ba ren feeñu toon ngir bëgg koo laytoo waaye warta demee noonu bu fekkee ne xam nañ li ko tax a jóg warta demee noonu waaye dañ cee war a bëgg kontaan ci yàkkamti ko kon loolu bokk naa ci ni nga ko war a waajale bokk na ci nag tomb bu am solo bu ma jàpp ne borom xam-xam yi di ko wax mooy fexe ba génne azaka koo xam ne waxtu azaka wi génne woo ko woon wala waxtu wii ci la sa at di mat ci sa alal nga war a génne azaka nga profité gaaw génne ko jox ko ñan fuqaraaw ak masaakin yi ngir lan ngir ñu mën a am nañu waajalee seen bopp bu ne xam ne dépense yi ci Ramadan day gën a yokk yitte yi day gën a yokk nit ki boo ba ngoon it day soxla lekk gu am solo ngir mu mën a dëgër loolu nag fuqara yi ak masaakin yi dañ ci xaw a am jafe-jafe moo tax ku mën a génnee sa asakay alal génnee ko bal sax ku mën a génne sadaqaat yoo xam ne sax fekkoon na nga génne asaka sadaqaat muxassasa lil fuqara ila masaakin nga def ko bal sax ku man nga tibb ab som bu am solo ci sa alal nga xam ne Ramadan gu jot da nga koy jël infaq ko ci ndax li Yonent bi salaam wax ne saa yu nit wooree ba ngoon jot nga jox ko lu mu dogee day mel ni tiyaabaam nañ la jox tiyaaba ju toll noonu te du yàq ci tiyaaba dara loolu kon maanaam weeru ngënee la ngi nii woo xam ne ku sàgga noonu ci at mi yëpp mën ngaa dabaatal mbooleem di la rëccoon ci aw yiw rawatina nag ñi féete ci wet googu nga xam ne yàlla dénk ne leen am mooy alal kon weer la wu am solo woo xam ne wees na ci bàyyi xel ci loolu Cheikh Moustapha bokk na nag ci ba tey ci liñ ko war a waajale ci xeetu waajtaay muy lu mel ni tadaamun ijtimaai tadaamun ijtimaai mooy booloo ànd ndax li koy wane mooy bëccëg Ramadan ngir yëpp ñooy bokk li ñuy yëg mooy xiif ak mar ñu jàngee ci ne kon même bu Ramadan jàllee tadaamun googu jàppalante gi ñuy jàppalante ci xiif ak mar nga xam ne kenn ku nekk di nga yëg ne li nga yëg moom la sa morom di yëg loolu dañoo war a jàngal bu Ramadan jàllee ngir boo gis yitteem di sa yitte nga jàpp ne bu nekkee ci jafe-jafe da nga ko war a yëg ne mi ngi ciy jafe-jafe nga ànd koog moom bu nekkee ci mbégte it noonu nga ànd koog moom te loolu yéen sa sallam jàngale al muminu lil mumini kal bunyaan yasuddu baadahu baada loolu kon bokk na ci li nga xam ne sëñ Moustapha mooy lu néew ci lu bëri li ñu war a waajale Ramadan li ñu ci tudd lu néew la ci lu bëri li ñu war a waajale Ramadan kon jàpp naa ne waajtaay yi képp ku ci bàyyi xel te góorgóorlu ci incha allahu Ramadan bu ñëwee moom yow da nga bokk ca ña nga xam ne dañ ca tibbee dara sëñ Moustapha jërëjëf man Thior na mel na ne laaj bi am na solo lool waaye yaatal nga it bu baax a baax waaye mëntoon a ñàkk ngir weer wi ak ngëneel yi ci nekk ak occasion yi nga xam ne moom la ci jullit bi mën a am ci nga xam ndax du yomb at mépp benn yoon la ciy doon te bu dikkee xamoo ba xam dina la fekkaatam déet kon nga gaaw profité si jàppe ko formation ni ko nit ñuy waxee ginnaaw loo def ci weer yi ci des dinañ ko ful waaye weer wi dañ koy fulaat mu ëpp doole weer yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon kon loolu am na solo surtout li nga wax ne nga xam ne xeeti tataon lay doon ginnaaw bi nga xam ne yaa ngi alxuraan jàll na moom weeru alxuraan la ndax chahru ramadan li si unzila fihi al quran weeru qiyaam la itam ndax guddi gi dañ ci bëgg ñu taxaw di naafila waaye xeet yi nga waxaat ci tatawo ci infaq fi sabilillah ci ñi nga xamante si nii dañ koy yittewoo te it dañoo war a woor ba noppi nekk ñoo xamante si nii ay miskin lañ wala ay fuqara lañ da leen di gën a yombal seenu koor kon jërëjëf ci laaj boobu ci tontu yu leer yooyu
waaw kon beneen laaj bi ci des te xam naa mooy doon laaj bi mujj rek mooy Ramadan ci boppam ginnaaw noonu la amee importance te it occasion la boo xamante si nii dina jafe lool bu la rawee nga mën koo dabaatal kon ngëneel yi ci nekk moom nu mu war a toll ngëneel yi ci nekk naka lay toll ak itam boo mënee gën a yaatalaat daal nit ñi gën cee dégg bu baax a baax ginnaaw weer la woo xamante si nii ngëneel yi ci nekk bari na lool yaatu na lool nga gën cee dikk rek gën a léebirewaat ñi nga xam dañoo jàkkaarloog yow ok jërëjëf sëñ Moustapha kon jàpp naa ne li ñu wax ci ne moom lañu war a waajal Ramadan loolu sax doyoon na ngëneel ci nga xam kon kii ñëw mooy kan suñ waxee ne war nañ ko waajal ci infaq war ko waajal ci ixraaju zakat war ko waajal ci qiraatul quran war ko waajal ci yu baax yu yëpp kon kan la ñuy waajal kan la kan la ñuy waajal ki ñu waajal mooy kan ndax bu fekkee ne léeg-léeg gan ñëw ci kër gi ñu yëg ne gan ñëw ne rek wàcce nañ ko ci saal bi waxtaan nañ moom dem na waaye am gan guñ ne mi ngi ñëw nga gis ñu balewaat peintuwaat dañu xam ne kooku gan gu màgg la gan gu màgg la loolu kon day wane màggaayu gan googu nga xam ne mooy Ramadan te doy na sëkk ngëneel ci moom xam li nga wax mooy ni yàlla wax shahru Ramadan alladi unzila fihi alquran wax rek doy na ngëneel ci moom weer la wow ci la yàlla wàcce alquran loolu rek doyoon na ndax alquran moo ëmb lépp lu baax mi ngi ci biir alquran kon ginnaaw yàlla ci weer woowu la tànn ci fukki weer rek ñaar tànn ci wàcce ci alquran doyoon na ngëneel ci moom doyoon na ngëneel ci Ramadan sëñ Moustapha yàlla def ko rukunun min arkaani diin benn ponk ci ponk l'islam loolu doy na ngëneel ci moom du sunna du mustahab du ngëneel du nangam waaye bal rukunun du farata rukunun min arkaanil islam ponk la ab ponk la ab jën la boo xam ne moo bokk ci téye keno bi mbaar mi jën la bu téye duñu wax ne farata la duñu wax ne waajib la waaye dañ naan rukunun la ndax moom bi mu nekkee rukun ba noppi dafa amaat ay farata ci biir kon ëpp na farata ëpp na farata kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon kooku jàpp naa ne loolu rek doy na ngëneel ci moom sëñ Moustapha Ramadan doy na ngëneel ci moom yàlla wax ne am na guddi gu ci nekk boo xam ne moo gën junniy weer laylatul qadr xayrun min alfi shahr min alfi shahr nga xam ne alfi shahr ñi koy nattalee dañ naan juróom-ñett fukki at yi moom day teg genn guddi gi mën koo am ci ñu dëxañ ko ci wenn weer woowu kon moom ginnaaw genn guddi la ci rek guddi yi ci des kon seen màggaay nu mu toll wala boo màngee lépp lan ngay am ci tuyaam kon loolu la am loolu doy na ngëneel ci moom doy na ngëneel ci moom li yéen sallam wax ne saa yu Ramadan dikkee ubbi nañ bunti aljanna tëj nañ bunti sawara jéng nañ seytaane ida daqala Ramadan futihat abwaabul janna wa ghulqat abwaabun naar wa sufidat shayatin loolu kon mooy dafa mel ni yàlla dana ne kaay leen texe ndax yi leen doon gàllankoor muy seytaane tënkal naa leen ko ba noppi nag ubbi yiw yëpp soo ko seetee da ngay xam ne sax loolu du hasard ndax nit ñi sawaree nit ñi góorgóorloo ci joxe nit ñi góorgóorloo ci jaamu yàlla loolu da ngay xam ne am na lu xew am na lu xew kon la weer la woo xam ne mat a bàyyi xel la woo xam ne ay ngëneelam yaakaar naa suñ ko doon lim du jeex waaye nag sëñ Moustapha li tax yàlla farataal ko mooy dafa wax ne la'allakum tattaqun ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun maanaam loolu nag lu mat a bàyyi xel la maanaam saa yu nit ki jëmee ci Ramadan war naa waajal boppam ne daa am cadeau bu mu bëgg a am wala dafa am maanaam shahada bu mu bëgg a am na jàppee boppam kuy bëgg a dugg ab école war a jàng passé am shahada boo xam ne su ko amee atme na su ko amul nag perte na te seetal nga jàng année ba année bi jeex nga def imtihaan mooy examen jàlloo amoo ay nopp waxuma la sa bopp sax sa damir waaye mbokk yàlla doon fayal ak ñoo doon jàppale da nga leen ruus a wax sax jàll ba ci ki la doon jàngal waaw ki la doon jàngal da ngay seet loolu kon nga yëg ne dafa am maanaam école bu ñuy bëgg a dugg am niñ fa jàng suñ ko jàngee ñi ngi jàng sax dañu war a natt bu ñu nattoo ba noppi nag ñu xam ba xam dañ am shahada bi jàll wala dañ ko am
kon loolu lu mat a waajal la ku yóbbu sa doom daara da ngay wuti kiis ak wuti ku ko ñaanal ak wuti nangam ngir lan ngir bu demee xel mu ubbeeku mu jàng nga mokkal école ba it noonu kon nañu waajal examen yii ñuy bëgg a def te fexe ba jëlee ci shahada taqwa ndax suñ ko ci ameewul rek perte nañ mooy la'allakum tattaqun ndax ngeen mën a ragal yàlla léegi nag kon loolu lu mat a bàyyi xel da ngay gis nit ñi su Ramadan ñëwee ñu sonn lool ci di dem ci jàkka yi ñu teew ji liñ mbooloo yi nga gis leen ñuy dem ci majalisul ilmi di sàkku ci xam-xam te loolu sax bokk na ci liñ ko war a waajale mooy fexe ba ponk yi li yàq ko rek li koy defar rek liñ ko sopp ak ngëneel yaag yépp nga fexe koo xam yow mi ko xamutoon balaa Ramadan di ñëw ndax jaamu yàlla bu mu mën a doon nga def ko ci xam moo ëpp fuuf gën a wóor nga def ko ci làmbatu wala nga def ko ci maanaam damaa gis nit ñi di def rek comme ni ko sëñ bi waxoon ci téere ba waaw moom afalu inna naas ya'buduuna kama ra'aytu naas yaf'aluuna rek loolu ñu bañ a doxee noonu loolu mat a bàyyi xel la dangay gis koo xam ne maanaam day dem ci majalisul ilmi di joxe aw ñamam di dem ci jàkka yi di jàng alquran waaye bu Ramadan jeexee mu tegaat loolu li muy tekki mooy day mel ni kon jëlewu ci shahada boobu muy taqwa ndax taqwa soo ko amee da nga ragal yàlla def lim la digal waaye ragal ko bàyyi lim la tere nga nekk ci Ramadan ak nga bañ a nekk ci Ramadan moo tax nit ñu baax ñi dañ daan wax ne kunu rabbaniyina wala takunu ramadaniyin ramadaniyin mooy bu koor gi ñëwee ñu xam ne ñi ngi ci koor da ngay dégg sax ko naan ci koor lañ nekk damay sellal waaw daal su ko defee bu koor gi jeexee nga gis yére yu baax yëpp jëndoon avant koor sax da koy teg tàmbalee sol yeneen bu dee ki daan musique day teg bu koor gi jeexee mu tàmbali waat ki daan def nangam day teg ci bisu koor tey kay loolu kon moom mooy day wane ne kon dégg guñ dëgg ba léegi message bi Ramadan di joxe li ko tax a jóg mooy taqwa te taqwa boo xasee ba am amatul période amul weer amul bis amul semaine da ngay dund ak moom def li la yàlla digal lañ ca man bàyyi lim la tere kon jàpp naa ne yooyu sëñ Moustapha yu mat a bàyyi xel la bu baax a baax ay ngëneelam daal def naa buñ ko del lim du jeex waaw jërëjëf ci laaj bi mel na ne leer na lool xam naa loolu mënut woon a ñàkkaat kon daal koor ay ngëneelam du jeex du xaaj waaye li ci ëpp importance rek mooy li nga wax alla bi mooy la'allakum tattaqun kon nag fa inna xayra zaadi at-taqwa kon yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy ragal yàlla teyit mel na ne koor ku ko def ba mu jeex ragal yàlla war na laa mën a yomb bu fekkente ne kii la ndax man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi képp koo xamante si ne ay bàkkaar dañ na ci yow xam naa li ci des nga góorgóorlu ci te it beneen guddi gi ni nga ko junjee gi nga wax ci biir itam noonu la ci waxee man qaama laylatul qadr imaanan wa ihtisaaban ba mu jeex moom itam noonu la ko waxee kon daal surtout bu koor gi jeexee it zakat yi ngay def ci mbuurum koor ak yooyu yëpp yu koy sellalaat la te it lu baax dafa war a continuer comme ni ko waxee kunu rabbaaniyiin walaakin kunu ramadaaniyyiin waaw kon nag ñu doon ay jaamu yàlla doon jaamikat yàlla te bañ a doon ñoo xam ne weeru koor rek moo leen tax a jóg kon weeru koor bi moom day jeex waaye jaamu yàlla gi du jeex kon mbokk yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam naa ñu ngi sëñ Seydina Aboubacar waxoon ci ni ñu ko tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata naam man kaana ya'budu Llaaha fa inna Llaaha hayyun laa yamuut macha allah am na solo kon xam naa dañ lay delloo kàddu gi rek sa kàddu yu mujj nga tëjaale ñëw waaw kay sëñ Moustapha kon jërëjëf xam naa li ma ciy tegaat rek bala maa tëj mooy ñuy jéem a góorgóorlu nag ci jéemi koor yi ngàtt ngay di ko tàmmlu ci weer yi ñu nekk ndax wax nañ ne Sayyidatuna Aïcha nettali na ci xadis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamut weer wu mu ëppoon li muy woor koor yi ngàtt nga ci Sha'ban waaw te loolu boo ko seetee lu xel nangu la gis nga xeetu jaamu yàlla yëpp nañ la farata la rek am na ay nawaafil ak ay sunan yu koy jiitu bala ngaa dem farata ja da ngay gis julli bala ngaa jul tisbaar ñu ne sopp nañ sunnal na ñeent rakka ba'da zuhri ñeent rakka qabla al-asr julli yëpp su ko defee bu dee xaj màkk ñu ne bala nga koo def xaju farata boo mënee umra maa ngi def xaju tamattu wala xiwaan boo jógee ci loolu ñu ne zakat bëgg nañ ay sadaqat nga tàggatu ci joxe kon bu dee Ramadan it nga tàggatu ci ay tatawuwaat waaye sëñ bi jékki-jékki xëy ñu ne la weeru feeñ na
suba dañuy wax da ngay yond xiif ak mbaa at mi yëpp defoo ko woon loolu day doon problème kon maa ngi soññ sama bopp di soññ képp kuy déglu ñu jéem a tàggatu ci tatawuwaat ci koor ngatt nga rawatina ci weer wi ñu nekk muy Chaabaan rawatina nisfu Chaabaan muy fukki fan ak juróom yi nga xam ne mi ngi ñëw te ay ngëneel yu mag a mag moom rek doyoon nañu def ci émission ay ngëneel yu mag a mag mi ngi ci guddi googu xëy na yàlla bu yàlla dogalee ñu amaat fii ab daje insha allah dinañ ñëw ci kayfa nasuumu Ramadan naka la ñuy woor nag incha allah incha allah nan lañu woor Ramadan bu yàlla dogalee ñu amaat fi ab daje kon jàpp naa ne loolu rek moo doon kii bi xam naa di jéggalu njuumte yi da ko cër ci bu fekkee ne ci ñiy déglu xam ne jubluwuñ ci sax jàngale waaye laabirante rek lañ ci jublu di wax ne in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf suñu maam Thierno ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci kàddu yu leer yooyu ak ci tontu yu am solo yooyu di sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo woon ak ñun di ñu seetaan di leen wax ne Ramadan a ngi noonu ngëneel yi du jeex du xaaj kon na ci ñun ñëpp profité yàlla nañu suñu borom fekkeloo ñu woor ko ci gëm woor ko ci sellal ak sàkku tiyaaba suñu borom ba jeexal ko ci jàpp te lépp loo xamante si def nañ ko ci jaamu yàlla suñu borom nangul ñu ko te leen wax jërë ngeen jëf ba beneen jotaay insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. فذكر إن نفعت الذكرى asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki Télé Diallo ginnaaw bi leen nuyoo siyaar leen màggal leen bége leen kontaan leen continuer leen di leen wax boutique les deux frères fu mu nekk mu ngi fële ci Télé Diallo gérant ba di kan Khadim Ndiaye Cheikhouna Ndiaye prêt à porter la ñuy jaay article yu doy waar ay jàllaabi góor jàllaabi jigéen original mooy xale mooy mag macha allah toute tenue sportive boo ko bëggee fële nga ko mën a amee ci les deux frères macha allah di yor ay débardeur original article yu doy waar flottant accessoire góor accessoire jigéen fenn rek nga ko mën a amee les deux frères ca Télé Diallo seen numéro téléphone bi 77 628 23 26 77 628 23 42